ndaysan yu fi kerbala gay de ñu non di wajjal pour gën dem ci face à face ndaysan ngi nonu kerbala gay de ngi nonu ndaysan nonu la ilaha illallah tay wa gëdi wa rek ci préparation nonu bala gay de xam nga né du départé fenn ci do seen kër la ilaha illallah bala gay de waaw di doomu doubales waaw bala gay de waaw di magu sacies wopopopopopop ay bala gay de waaw di xaritu aziz ndjay la ilaha illallah ay bala gay de waaw di xaritu bay ndjay la ilaha illallah ay bala gay de bo ne geydje way waaw ne bala gay wallahi ndaysan kon donc la lion du geydje way wallahi ndaysan xaritu na wax ben affaire waaw bala gay de mi waaw mo dan yikini waaw bala gay de mi waaw mo dan taizam ndaysan bala gay de mi waaw mo dan modulo 2 fois pop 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 bala gay de mi waaw mo dan isa puy ndaysan bala gay de mi waaw mo dan ba dan del roi des arènes la ilaha illallah bala gay de mi a 25 ans gis nga bala gay de mi waaw jambar la jambar la bala gay de kep ku nek ci lamb waaw da nga wara roy ci mom wallahi ndaysan kalidou bala gay de jante na ba am lu mu am wallahi ndaysan bala gay de waaw jambar la champion la waay mo ngi pesentel ko xamni ni waaw am di moustapha tin wopopopopop legi bo xolé ci lamb waaw ñu ko ci ëpp bariwul le bariwul wallahi ndaysan man na la mom la tuddé ñay bu ndaw wopopopopop ñay bu ndaw la kenn du mom moustapha tin waaw demone fele nga xamni moy abidjan waaw di fa entraîner waaw di nek toné ak yeneen la ilaha illallah kon koku waaw wa bawol dañ ko yoni yakamtiko ndaysan bay say mbokk buñ la yone waw yakamti la da nga wara dem jël li ngay jël waw ñew wallahi ndaysan kali waye bala gay 2000 waw ay le million de guiné waye wopopopop bala gay 2 waw ba xamni ni ñu presse en ligne waw dañ wax deug rek yalla tax bala gay du do bala dañ koy top de wallahi ndaysan fu lañu jëlé bala ciat karawam sax boko titéré wala nga meñati xam dañ ci am vie bu bëgg la ilaha illallah mom bala gay de bala gay de yalla may nako ci lamb lo xamne wallahi ndaysan lo bindu né bala gay xamane moma moma day bëri vie bëri vie kenn du mom lo miñati jël ay photo yu yag né bala gay waaw day dox wallahi ndaysan day dox mom agence mo bala de numéro 2 kenn du mom ana la wax len de waaw da fa sax pass du yom du yom kalidou bi passé waaw da fa timbe ko yu xowon waaw ne ko waaw bobu nonu waaw kalidou waaw bobu nonu waaw te bala ge gi na ñew bo indi wat benen facet ndaysan tay dañu xor na moy tabatine waaw dina yuux waat comme yuux bu mu yuux won ndax waaw bob ak wa bi ni di ñew ni xol bu xam ben la ben wallahi ndaysan da la wax len doole day fenc yuuxu de wallahi ndé day fenc yuuxu wallahi amna waay yoy wax yo xam ni waaw boko ne waaw dañu xam ni doole la waaye sama zaar bi ñew waaw am no lo bu doole wallahi ndaysan zaar na fal yi ni su ñew waaw waaw lolou du doole am ñu doole wallahi ndaysan doole defa ay bu len ma jël sa ma ragal yu ma ci bok internet yi waaw di nit ñu indi lolou tan 10 minutes inshallah rebi waaw di ngeen gis balla gi genn wallahi ndaysan kalidou jëm fele nga xamni ni ci facebook ndaysan wara jaaxalo ki nga xamni ni moy tafatine abdou mustapha waa di nuyu ki nga xamni ni moy boy do pousse téléphone sama camara bi ñaw ala ndaw ndangé ñi ñaw dama japoni kal bi sama way la waye may ni ko xamné né mais xamna né sa bi yëpp moy nafal nafal waaw borom bawol tv nafal bawol tv ma ngi koy nuyu waaw li nga def waccu wayam ndax parce que dom day liru jang na ndax parce que mom ñëw na boy bi jël loxom duggal ko sama caméra pousseur mais day am lu mi ci expliquer waye grawul ndaysan kay ñu ma ko waxe ci ñek wala ko waxe ci ñek ma yëpp ci dama may jaay bay dama lay liggéey ma ngok barki serigne touba ni ngi djéjaway ni ngi di wax na ko xamna dama yuxu ci kaw la bala gay dafa mel lepp mu genn bala gay lemu genn kalidou telephone yi beuri nañ fi tala ñu avancer yu avancer waaw dañu am ñaati yu bax wallahi ndaysan kalidou ñu dugg ci biir ci dugg ci biir bu ñu dakh ndoñu wallahi ndaysan hey bala gay de hey bala gay de
Ini tak kena dek. Ambil auto B. Hey balagay de. Hey balagay de. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Abar saho. Abar saho. Dan aku ne. Online desa Kalidou. Ki. Wow. Dan aku ne. Dan aku ne Kalidou. Desa Lingnonu. Dan aku ne dek. Lain deh sanki dalam aku nih. Anak aku nih. Kirim juga kena saya dia pare. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wah, the new. New wow. Presiden. Direktur general. PDZ. Wow. Set TV. La ilaha illallah. Boset. Boset. Wow. PDZ boset bang. Jiwa. Jiwa juga new. Hai Allah jiwa bah. Kenapa mau? Bah, kamu ni bumbu ni cepat silam. Wow. Heh. Kanam Google aja kata senter. Kanam mujibi. Kanam mood anta. Makane day yag rek la di den ma deg. Wallahi ndaysan. Ndax ñu xamé la xé ko lool. Ma and ak ñom ci and bu rafet. Waaw. Ah. Ma and ak ñom ci and bu goré. Waaw. Ndaysan ba Yalla def limi def tay. La ilaha illallah. Waaw. Kon jibi. Ñu lay jaay jëfa jëw yo sax ci way. La ndaysan Kalidou. Alaaji jibi bu bax ni. Ñu koy lu bax. Seydou Kokh neena fa ni lay tax jabar nak. Ha ila ila la mo tabaxama ñepp nañu wacc te commencé coliser da xamni ni jibi mo bu waxe tax mom xéci yima def ci fecc ndey mbacké lu ko raw dina ko la ilaha illa allah wala ndeysan mo fi comme nga am nañ 6 minutes waaw dañu xaar ball geen nañ fayta dans fana la la rebe da ball gay de balagay ñu nonu balagay ñu nonu la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam Balagay do Oh,
Ay, Ibrahim, siap sungguh nak.